dikkati naa waxu maître Moussa Diop bi de dina mel ni benn jinax gu génn geneen topp ca doo déggaat turu jinax de beneen rek ngay dégg tribune yéen kaay naan man kàddu maître Moussa Diop bi yeneen jiitu woon nañ ko libération yéen kaay naan maître Moussa Diop taxawal ci moom ma xamal la ni dinañ ko présenté ni ki tey procureur moom maître Moussa Diop nag ma ngay jokkoor jokkoor leen digganteem ak enquêteurs yi Aly Ngouille Ndiaye déglu nañ ko mu daal di dëggal plainte am xam leen ni it amul génn document guy mën a tax ñuy exploité jamaa ñu jébbale ko ci réew mi directeur des mines ba woon loolee la daal di xamle tribune yéene kaay naan man fi mu ne maître mi ngi ci loxol yàlla ndax kàddoom mi dellu ci gannaaw benn yoon xanaa kay dëggal boole koog ay document tribune yéene kaay naan kon day fekk si kay ya nga xam ne amoon na fi ji ñaate wal fu naan kon cay Aly nguy ku tuddaale ko tribune yéene kaay naan kon may ma yëgli rek waxuñu woon fii junniy milliards yoo xam ni sénégalais yi ñoo ko guqee ci seeni gafa ñu juróom ko fukk ko million ko jébbal état bu Sénégal ne ko mbas mi ab tragédie la faj ci askan wi dundal ci askan wi seen dem ak dikk yi ñu leen tere fexeel ba askan wi duñu yëg coono gi waxtu woowee nga xam ne ñi ngi jël 1000 milliards yi teg ko ci loxol ñenn ñi ñu naan gaa ngay faatu ci l'hôpital yi ndax waxtu woowu nag la leen doon nokki loolu dafa manqué woon ci réew mi te ku ne xam na ni wopp gi dafa àndoon ak ñàkkuk nokki gu mitti naan leen lay faj mbas mi lay tax du wàllaate mi ngoogu jënd leen waxtu woowu nga xam ne sénégalais yi ñi nga doon jëndee masque yi lu cher waxtu woowu nga xam ne daanaka dund gi dafa taxaw woon ndax mbas mi waxtu woowu junni milliards lan ni dëxëñ ne ko dërëj rees naam reesul yàllaa xam en tout cas daal dina ñuy xam le ni xaalis boobee dañ ko daal di paccoo daal di koy dundee fa yàllaaxu seen biir ñañ ca tuddoon tey jii ñoo gën a nekk ci kanam di wax di jëf ak ñu leen di sédd ay ndombal tànk yéen kaay des médias bi naan man contrat d'armement bi jàllu fi ñeent fukk ak juróomi milliards ñu jiñoon ko ministère de l'environnement ana xaalis ba may juróom benn junniy milliards yu Petro-Tim bi jaaru fi ana Aliou Sall man ca doon tudd may El Assane Sall ci yéen kaay bi naan man bul ne may yam ca neel forage tous naada dara feeñu fa te fi mu ne day mën nañ taxaw di lim ndax jeexul scandale yi ci nguuru président Macky Sall mi ngi mel ni tulleeg maale te ku ko jiñaate yaa cee jëlee la naqari rek mel ni xale bu ñu mayul tàngal ngay jooy waaye ñoom dañuy wéy di doxal l'observateur feelu tribune yéene kaay naan kon bari na ci mbir yoo xam ne mi ngi ci réew mi kenn saafarawu ko dara 94 milliards yu Mamour Diallo yi anamu Agibou Soumaré fukk ak ñaari millions d'euros yi mu waxoon jébbal nañ ko Marine Le Pen anamu Abdoulaye Sow tuuma gën ko tuumaal téeméeri millions ci ay terrain anamu feer bu Falémé bi coow la anamu yéene kaay bi naan man ay opposant ñoo koy téye rek def ko arme di ko jokkoor maa jokkoor leen a nguur gi saa buñ leen bëggee kaata dompa daal di yëkkati yooyu la fitna jiiñ leen wax leen buñ ca noppee coow la daal di fay ñu daal di jàll ci leneen ba jamono neex wal fu ko dañee naan kon kenn du Aly Ngouille Ndiaye bari na ci affaire yoo xam ne ñu ngi ko ciy tudd en tant que candidat moom Aly tudd nañ ko ci Petro-Tim Aly tudd nañ ko ci Jama Aly tudd nañ ko ci coowal Pologne la te terewul tey Aly candidat la ngir laaj suñum réew le Témoin yéene kaay naan kon candidat boo xam ne mënees na ko bàyyi xel de dama ne Aly Ngouille Ndiaye Boun Abdallah Dionne nag Mame Boye Diao baye boo Amadou Ba day bàyyi leen xel mbaadu ñoom ñii nag ñoo nar a wasaare yalwaanu Amadou Ba fayal laaxu ni régime parti socialiste nekke woon xam nga régime parti socialiste bëreetu jibo laytikaak bu Moustapha Niass bàyyi ko mu dund moom kay da ko teqaleeg nguur niki noonu it président Macky Sall ba mu taqali ko Wade moom ak Idrissa Seck nguuruk Abdoulaye Wade dafa daal di nërmeelu tey jii mani la Amadou Ba ndax dina mucc ci fàqu Mouhamed Boun Abdallah Dionne Aly Ngouille Ndiaye ak bu Mame Boye Diao 24 heures yéene kaay moom xëy sampub laaj ndax la ñu bëggaloon Ousmane Sonko ci mim réew dana ko dal yéene kaay bi naan man dafa mel ni nag la ñu dundoon yàggul dara ay at ci nguuru président Macky Sall loolee la ñu nar a dundaat ak Ousmane Sonko yéene kaay bi naan man dafa mel ni guddal jël moo fi am de waaye candidature bii nga xam ne ay génération ñoo ko daal di boot yaakaar gi daal di judd ci Sénégal gannaaw di ko Ousmane Sonko loolee mbaadu moom la nguuru président Macky Sall bëgg faagaagal tàbbal gée turbine yéene kaay naan kon en tout cas tey jii dees na leen Ousmane Sonko mbaa firi ko ak lu ci mën a am yéene kaay bi naan man ëttu attekaay bu kawe bi daal moo leen nar a tàqale coow la nag mooy kañ la leen nar a tàqale l'enquête quotidien naan kon coowal Barthélémy Dias it juddooti na ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru décembre yoon nag war a atte Barthélémy Dias réew mi quotidien naan kon Barthélémy Dias day daanaka benn tànkam mi ngi ci bitti ci mairie bu Ndakaaru Dakar Times daal di xëy tay ci waa Qatar yi nga xam ne daanaka àdduna wërngal këpp lu fi dox seen loxo nga ca rawatina réew yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dénduk Afrique yéene kaay bi naan man Qatar ab dëkk su ndaw atu yàlla sàkk daanaka ñaari téeméeri milliards ci ay dollars réew ma mën koo gox ci suufam Qatar ci Afrique gii ñu koy tudd ci dossier yu ci mel ni yu opposant sénégalais bi Karim Meïssa Wade bu président bu Mauritanie bu woon Ould Taya ca coow la ca Tchad diggante Al Jazeera ak koppar gi mu am Qatar mel ni àdduna ni muy doxee ci loxoom la daal di tegu laas yéene kaay naan man gendarmerie nationale daal wan na diplomatie bu Sénégal nees doxee xëccoo gi ñu amoon seen digganteeg diplomate yi ci coowal Marie Diagne Sène gi yéene kaay bi naan man jeexagul ndax Marie
Diagne Sène tàbbal nañ ko kaso. Tribune yéene kaay naan man booba la leen Aïssata Tall Sall bàyyee yor yoon ci réewum Sénégal moom Aïssata Tall Sall garde des Sceaux daal dinay dalloo aljuma ji amical bu agent de la justice bu réewum Sénégal nga xam ne Alioune Sy moo ko jiite. amical ba naan jaare nañ ca daal di saytu yéen saafara la ñu mën a andi ci réewum Sénégal ba justice mën a dox ba coowoo yi nga xam ne mi ngi andi ay banku loxo mën a denc ci réewum Sénégal. Aïssata Tall Sall jël ak ñoom ay engagement yoo xam ne mën naa tax seen bëgg-bëgg yooyee daal di amu saafara. yéene kaay des médias bi naan man Sénégal it ANSD daal dinay xam le ni téeméer boo jël ci Sénégal juróom-ñaar fukk ak juróom amuñu fanweeri at ak juróom waaye fanweer ak juróom ñeent yi amaguñu fukki at ak juróom muy ndaw yoo xam ne des na leen joyanti bàyyi leen xel ci réew mi. Anna Emmanuel Diouf ak plateforme bii di Useful Life tàmbali leen ni ki aljuma ji ay conférence yoo xam ne inspiré waaye itam encouragé ndaw yi moom moo ko tax a jug. Anna naan luy xaddiloo ndaw yi ci réewum Sénégal la ñuy bañ dañ leen di xamal ne li leen mën a jëmloo kanam mi ngi ci seen dënn nekk ci seen i doole seen i yoxo waaye itam mi ngi ci seen i bopp jëfandikoo leen ko déglu ña nga xam ne ñoo leen di wan yoon ngir mën a tegu ci yoon wi. ci seen conférence ba dees na leen xamal ne ñoom ndaw yi seen dund gi am na njariñ may ndaw yi fu nu jaaree fëgg seen dënn xam ne lu ne ci seen i at mën na ko. maire bu Diamaguène Sicap Mbao it di xamle la mu mënal maireem moom maire ba di Cheikh Alioune Badara Bèye daal di xamle ni soppi xar kanam Diamaguène Sicap Mbao la ñu daal di soobu niki noonu yi daal di nay dem nemmeeku ji chantier unité de production bu pavage ba saytu liggéeyu maternité Samsam 3 chantier bu école Samsam 3 chantier bu liggéey poste de police bu Sicap Mbao waaye itam yeesalaat stade municipal ba pavage bu esplanade Ruyel bu DSM ba Médina Fass Mbao député maire bi ne ak lu mën a am mënees naa joyanti xar kanamu Diamaguène Sicap Mbao ba dëkk neex fa Le Soleil yéene kaay naan kon en tout cas président Macky Sall dëkk neex ci àdduna wërngal këpp la bëgg daal dinay xamal OMC fitna gi nga xam ni teg nañ ko diggante kàngam yi ci njaay ak jënd ci àdduna wërngal këpp waaye itam màngaan gi nin ko najee ci yenn réew yoo xam ne daanaka réew yu ndóoli lañ leen di wooyee te seeni doom am jafe-jafe ngir mën a génn seeni réew daal di tukki. Tribune yéene kaay naan man FOGECA ba tukki na fi mu ne ma nga ca Portugal ci weeru mars gii ñu war fa dalal geneen forum goo xam ne Paulo Nunes de Almeida ak moom i Dani Gueye lañ ca war a sargal Amadou Diagne njiital FOGECA gi ndiki démb daal di daje ci Portugal googee ak Paulo Vaz vice président bu association entreprise du Portugal jébbal ko li nga xam ne tënkoon nañ ko ci forum bi am Ndakaaru waajalit geneen forum gi nga xam ni fas na yéene daanu ca Portugal googee. Libération yéene kaay naan kon ndekete paaka bi lay rendi sa waaye koy daas jox sa noon yéene kaay bi naan man gérant bu station service ba nga xam ne faat nañ ko ñaar ci pompiste lañ ci def garde à vue te ñaar ñooñee lañ ci taqal ci faatu Baara Cissé mii ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoo